ñaa bu Ocass. ñaa ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax xibaaru réew mi. di leen ziyaara bu baax. di nuyu aussi képp koo xamante ni mi ngi leen di suivre. tey dañu ñëwoon seet si leen di leen laaj naka ngeen di waajale Maxi des Gala bi ngeen di amal naka ngeen ko waajale ak lan moo tax ngeen def Maxi boobu lan moo waral Maxi boobu Maxi des Gala bi. voilà donc ñoo ngi nuyu sportif département bépp di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi dund sport à travers le football. di wax ni gala de la fraternité idée la bu nu dikkaloon ñu partagé ko ak sunuy frères ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk zone 3A ak zone 3B. biñ ci partagé ak ñoom idée bi ñoom itam ñu rafetlu ko daal ñu ciy gunge. idée bi nag du lenn lu dul gala de la fraternité dañu xool ni fii à Touba ñun on a 22 ASC. te 22 ASC yooyu noonu bon comme nawetaan amul activité amul doon nañ fi gis ay tournois di profité di remercier képp ku fi organisé woon ay tournois vraiment parce que aussi tax nañ suñuy joueurs compétir. mais ñu am ci idée daal ni daal vraiment ñun pourquoi pas ñu def benn gala benn match rek lay doon. mais dañ koy organiser nag de façon solennelle organiser ko comme finale. mu doon gala boo xamante ni day regrouper tous les jours des ASC de Touba maam ASC bu ci nekk dafa danoo dem am jour yu ñu fa jël. pour dajale leen benn ngoon goo xamante ni terrain de la gare ñu def benn gala boo xamante ni vraiment dinañu permettre ñu raffermir les liens bokk ndey bokk bàyyi comme son nom l'indique la fraternité wane ni sport lu ñaaw xaju fi. wane ni ñun ñëpp benn lan mais duñ ci yam aussi permettre aussi vétérans yi ñu ñëw fa daal di participer ndax ñooy def levée de rideau bi waaye permettre aussi anciens yi fi nekkoon nga xam ne ay dirigeants lañ woon depuis temps wu jàppoo ñoom ñëpp tey dina leen décorer xëy na loolu lépp dinaa ci dellu si quoi incha allah. d'accord bëggoon naa xam dëgg-dëgg lan moo la motiver ba nga am expérience boobu ñan ñoo la gunge ak ñan ñoo la xalaatal wala yow yaa am initiative pour def loolu mu mel ni loolu lu raar la ci footballu département Mbacké. yan idée nga am ci loolu. bon xam naa ni loolu motivation la rek. idée la bu ma dikkal man. personnellement idée bi man la ñëwal. bi ma dikkalee aussi bon nit da ngay mën a koo partagé. ma partagé ceeg samay xarit. comme ku ci mel ni Cheikh Mbacké Thiam mi. waaw voilà ku ci mel ni Baye Fall Ngom. ku ci mel ni El Hadj bu yeewu ku ci mel ni Sidi bu moom sa réew. comprendre ku ci mel ni Modou Faye. n'est-ce pas bu dëkkandoo. comprendre ku ci mel ni Khadim Thiam bu raas. comprendre ku ci mel ni Bass Senghor et cetera gars yooyu noonu nga xam ne ñoom sax d'ailleurs ñoo constitué woon comité scientifique bi loolu dinañ ci ñëw donc bi ma leen ko waxee aussi ñu rafetlu ko ni ma vraiment lii c'est une très bonne idée c'est une très bonne initiative ba pare daan ni nag dinañ la ci gunge dinañ la ci nangam boobaak léegi man presque sonnu ma defuma ci dara ñoom ñooy def lépp vraiment ma leen di sant di leen gërëm au passage balaa émission bi kii ndax mun nañu xam ndax Maxi des Gala bi équipe yi joueurs yi naka ngeen leen di convoqué maanaam da ngay dem ci yeneen ASC yi ngeen jël fa ay anciens gloires comme joueurs yi nga xamante ni ay kii lañ ngeen jël wala ñi nga xamante ni ñoo nekk niveau ñi ngi football par nawetaan wala genre ñoon ngeen di jël wala. waaw ñiy football nawetaan actuellement. les joueurs du moment ñoom lañ jël ñooy football gala bi. mooy booy ndaw yi football ci nawetaan yi. nga xamante ni moment bi seen moment la seen temps la ñoom ñoo ci ne. choix bi aussi méttiwul. parce que ni ñu leen choisir mooy dañu créé woon benn comité scientifique bi ma lay wax noonu comité scientifique boobu. dañu créé benn groupe. presque travail nañ ci su ma juumul lu mat 15 jours. di choisir joueurs yi. ci comité scientifique boobu dañu xool gars yi dund sport. di dem ci terrain yi di fekkee tournois yi di organiser tournois yi ñooñu ñooy gën a miin xale yi. ñu bàyyi leen ñoom ñu defal ñu choix. bi ñu defalee choix nag ci lañ leen génne ñu doon 51 jours. ñu def ko sous forme de convocation mi ngi ci groupe yi di circuler d'ailleurs. merci Niang. fexe nan aussi tamit ba ASC bu ci nekk. am nga ci jour. amut benn ASC buy taxaw ni man de bokkuma ci dan ma cee génne amut. loolu am na solo voilà vraiment. merci Niang bu Ocass léegi ñu ngi ñëwaat ci yow léegi ma feggoog sa benn naataango léegi yow initiative bi ak engagement bi naka ngeen ko programme ak yan jàppale ngeen am ak ñan ñoo ne seen ginnaaw derrière seen. initiative bi ngeen am nii pour taxawal lu mel nii. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di nuyu seen fekk si gi ngeen ñu fekk si fii kon li ñaa wax rek parce que yëf yi biñ koy doog a tàmbali moom moo ko xalaat bi nga ko xalaatee nag wax ñu léegi ñun ñi nga xam ne bëri nañ ci ñoom dañu dund sport bëri na ñu waxtaan ci la ñu wax na nañ def benn groupe boo xamante ni
ñi nga xam ne ñi ngi ko doon dund ñu dugal leen ci bu ko defee ñu def benn sélection comme ni nga ko waxee bi yàlla dogalee ñu def loolu matoon nañ suma juumul ay 15 personnes yu newoon ci groupe bi di xool parce que li ñu doon bañ rek ñu jël affaire bi tànn ko ba nga xamante ni ñii dañ naan ñii lañ cëppale wala ñii même moom mi ko organisé su sañoon moom occasion la man occasion la su sañoon moom benn joueur occasion du ci nekk waaye def man maa ne ko nañ ci dugal rek parce que ginnaaw dañ ne joueurs yi yëpp la il faut que bu doon benn wala ñaar ñu dugal ko ci loolu nag bi ñu ko defee ba pare ku ci nekk xam na ne sooy def lu mel nii di nga wut ñoo xamante ni dañ la ci jàppale boobu am nañ ci bàcc sogg ak Mamor Sarr bi nga xam ne ñoom ñoo jiite zone 3 wax dëgg yàlla bi ñu yëgee affaire bi def nañ ko seen yëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que bi ñu ko yëgee rek parce que ñoom ñoo bokk lépp ñoo àndandoo ci sport bi ñoo àndandoo ci lépp kon bu ñu amee ci loo xam ne ñaar bi ñu koy organisé ñoom il faut ñu wane seen bopp beneen bi ci ku ci mel ne hélas ñaar bu yeewu moom it jàmbaar la ci def na ci alalam loo xamante ni wax dëgg yàlla am jàppale na ko ñaar ci bis bi kon loolu damay wéy dina damay wootewaat ñëpp gën a ñëw jàpp ci ndax lii li tax ñaa organisé parce que man waxtaan naa jeeg moom ci téléphone mu ne dama xam ne stade bi léegi mu ubbi ko te suñ ko ubbee ñun ASC yi nga xam ne ñoo fi nekk war nañoo bennoo war nañoo nekk benn ba nga xamante ni man comme ni ñuy demlante ay xew ak kéet bu newetaan yi ubbee dañu daan gis xeex ak xuloo di am léegi ginnaaw ñun nag yàlla dogal na am nañ stade bu bees léegi ñu ne woon nag balaa boobu ñu ngi sant nag ñi doon tëgg tournoi yëpp Mbàkke ak Touba ñi ko doon tëgg parce que dem nañ ba nga xam ne ñi xamante nañ ñi xamante wutoon yàlla dogal na xamante nañ di weccoondoo ay xalaat di dóorandoo ba nga xam ne bu newetaan ñëwoon même booy yi football fii yëpp yi mu fi tudd ñëpp ñun xam nañ leen amul booy boo ci xamul ñëpp kon loolu day yombal suñu liggéey kan newetaan bu ubbee rek dina mën a yomb ci ñun ba nga xam ne xeex ak xuloo du am ndax stade bu bees boo ko amee am na lu la waral lu xeex ak xuloo looloo waral nag ñu ne nañ def lii bu ko defee gën a nekk benn ñu ngi ciy woo parce que lu mel noonu soo ko defee il faut nga woo ci say am di jàmm man wax naa ko ñaa ma ne ko nag dinañ jël woo ci ku ci mel ne honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi ko ci woo am na lu ñu ci diggoon nag waaye xam naa dina ñëw ku ci mel ne bàyyi àll si la moom it ñu ngi ko ciy woo parce que moom it am na lu ma xamante woon ak ñaa aussi yaakaar naa yàggatul xam naa dina ci participer di ci woowaat Serigne Assane Mbacké mi nga xamante ni moom it ku ne xam na ko ci jàppale ci dëkk bi lu ñuy def mu fekk si ñu ci léegi jeunesse bi moo xewle ñu ngi ko ciy woo di ci woowaat Moustapha Diouf Lambaye moom it ku ne xam na ko moom it ci yu mel noonu ñu ngi ko ciy woo mu ñëw fekk suñu ci jàppale jeunesse bi ñoo soxla di ci woowaat ku ci mel ne Moustapha Lo junior doomu Giselo moom it déggante nañ tey ji rek ñu ngi ko ciy woo bu baax te bëgg nañ moom it mu jàpp ci loolu daal lañ xam ne bu ñu ko defee bu bis bi dina réussir ndax bis bi dafa nekk bis bu mag a mag du nekkul bis bu yomb parce que loo xamante ni da nga koy regrouper da ngay dem ba SEDAP su yàlla yaakaar naa ñaa fa la ñu war a regrouper joueurs yi ak dirigeants yi ndax loolu kon du lu ndaw ndax ñoo ñëpp da nga leen di toggal nga xam ne toute la journée lay doon jour bi toute la journée nekk fa añandoo reerandoo kafandoo après jóge fa ñëw terrain gare bi suñ ñëwee nag ci la ñu commencé def match de gala ba fay am première bi mooy match de gala bi deuxième bi mooy nekk bi nga xamante ni mooy booy yi la ñaa wax ne la ñoom ñoo taxaw nii pour l'instant war a téye nawetaan yi ñoom ñoo war a football match boobu muy nekk booy yu am niveau nag ci football. waaw mu mel ni ku xam ku gis ni programme bi ngeen taxawal ni ak moyens yi mu laaj yëpp journée de mu nekk première édition mu nekk lu doy waat maanaam yan taxawaay ngeen ci am ba mën a organiser yi nga xamante ni jafe na lool ay équipe yoo xam ne wala ay joueurs yoo xam ni bokkuñu benn kii bi ñu fool mu nekk lu xaw a difficile yan moyen ngeen utiliser ak yan kii ngeen fan ngeen jaar ba mun a organiser loolu. waaw comme mooy li ma la wax bi may tàmbalee xam nga nit sooy dugg si dara bala nga ciy dugg yow di nga xam ne lii soo ci duggee yàlla dana ci dimbali ndax booy yooyu noonu ñi ma lay wax ne la joueurs yëpp xam nañ leen fu ne lañ leen di yóbbu fu ne lañ leen di woo fu nekk la ñu dem it aussi léegi ñooñu su fekkente ne xam nga seen i dirigeant xam lépp booy dugg ci dara di nga koy jaar ci ñoom da nga koy jaar ci seen i dirigeant ñoom ñooy convoqué joueurs yi beneen bi ci des it maa ngi sant terrain bi ñu nekk muy terrain Djily Sylla la di sant ñi ñu fekk personnel bi wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee jàppale nañ ñu bàyyi ñëw terrain bi ne def leen li ngeen bëgg ñu ngi ciy sant ñoom ñëpp waa terrain bi di ko jaare ci seen patron di Djily comme li nga wax rek ñun affaire bi ñeme nañ ko te fan jëmit xam nañ ko ndax lu mel nii soo koy def li nga wax léegi laaj na moyen waaye nag moyen bi ñun dañu cee jiital suñu bopp nekkuñu dañuy xaar kuy ñëw di ñu jàppale ñaa dafa jaar fee Baye Sall jaar fee keneen jaar fee Cheikh Mbacké jaar fee Elas xaalis ñoom ñëpp jaar ku ci nekk li nga dajale ko ñu indi ko pour def ko ci séntuwuñ ci dara nag soxlawuñ ci dara comme lu bi réussir. ok merci beaucoup ma joon ak sa dend ak sama benn naataango sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi la fay bu baax. tur bi naka la. Baye Fall Ngom.
Baye Fall ñu ngi lay ziar kon xam ngeen programme bi ngeen bëgg a taxawal nii mu nekk lu jafe yan moyen wala yan jumtukaay ngeen liggéey ba ngir mën a taxaw loolu ak ban réussite ngeen ciy séntu ba tax ngeen def ko. waaw maa ngi nuyu ñëw fekk ñëpp. nuyu grand ñaa ak grand Cheikh Thiam ñoom ñëpp. affaire yi moom ñëpp ay sportif lañ dañoo bëgg rek engagé wu. waaw am na ñu ci jàppale nag ñu bëree bëri mais ñun ci côté organisation bi ci lañ nekk. waaw ñu ngi pare daal ci côté yëpp regroupement affaire yi nag ci suba gi lay commencé toute la journée dañ ciy nekk. waaw dañuy organiser regroupement bi SEDAF lañ koy defee bu ñu fa jógee ñëw ci terrain bi. waaw terrain bi tamit dina am podium am lépp lu final di am rek da koy am. mais loolu lépp nag ñi ciy liggéey bu baax a baax gëm nañ ne daal incha allah bis bi dina réussir ci kàttanu yàlla. léegi nag ñan ngeen di woo ci bis bi ñi nga xamante si ni mënuñoo ñàkk seen teewaay ku ni sport xam ko ñi nga xamante si ni ñooy jeunes yi ak ñi nga xamante ni mooy góor ñi jigéen ñi yan matukaay ngeen di jël ngir mën a organiser jour gala bi ba du am benn jafe-jafe nit ñi mën a ñëw seetaan si ko ndax day am ay dagg bee wala da ngeen koy def nii pour amour football tout pour dajale nit ñi. waaw loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ndax koñ bu ne am na ASC bu nekk dañu faa jël ñaari joueur wala ñett wala ñeent. koñ boobu nag joueur boobu bu jigéen ñoom ñoo koy topp bu ñëwee nag ñoom kenn ku ne yaay accompagner sa bopp yaa xam fi ngay taxaw ndax mbooloo kenn mënul leen a organiser ñoom ñooy organiser seen bopp te waa Touba mën nañu organisation miin nañ final. mais ndax waxtaan ngeen ci ak ASC yi comme bu ñu mën a mobiliser wu ànd ak seen ay supporters ngir ñëw taaral bis bi. waaw waxtaan nañ ci ak ASC yëpp. kenn ku ne yaa ñu tànnal say joueurs yu bopp jox ñu ko te ñoom ñëpp jour match bi dañuy ñëw ànd ak seen joueur benn maanaam kii bi bàyyiwuñ kenn ci Touba ñëpp ñu ngi woo ñëpp 3 heures na fa fekk ñëpp gaar ba incha allah rabbi 3 heures na fa fekk ñëpp pare nañ moom incha allah ci côté yëpp. waaw merci beaucoup jox ma ñaa comme li nga xamante si ni mooy final bi ak naka lay demee ak après trophée yi fiy jóg naka lay demee maanaam joueur ci biir da ngay def benn lu mel ni coupe wala après da ngay wut trophée yoo xam ne pour anciens joueurs yi ngeen koy jox wala ñi nga xamante si ñooy ASC yi ngeen woo muy booy yi ngeen xamante ñooy war a football ci gala bi ndax ñooñu ngeen di jox ñooñu ngeen di sargal wala ñi nga xamante mooy seen i mag yi fi nekkoon di football. waaw xam nga boo dugalee baatu trophée. wala nga dugal baatu récompense. day mel ni compétition am na. te lii du compétition. ndax compétition mooy que ni kii daa am intérêt bu muy défendre kii am intérêt bu muy défendre faruñu c'est des adversaires non fii adversité amul. c'est un gala de la fraternité. bokk ndey bokk baay ànd bokk lépp xam nga bu ñu demee bay àndandoo di bokk benn regroupement. te war a fubali ngoon nga war a xam ni kon danoo bëgg lépp ànd. doon benn moo tax fi ne boo dee xool wutuñu sax parrain. on n'a pas de parrain parce que bëgguñu wut benn parrain par exemple tey soo wutee parrain xaalis animé na la. te lii bu ci xaalis duggee yàqu ko man gëwuma loolu quoi. bu fekkee ni tamit yàlla dogal na li ngay man mooy nga wut ñu la ci àndal quoi accompagner la kii wutal la lii kii wutal lii kii wutal lii nga xam ne ñooñu c'est des invités d'honneur laa leen di tuddee. comprendre na léegi nag li ñuy bëgg mooy du doon récompense mais nag dañuy dem foo xamante ni joueurs yi ci jëmmi boppam ñoom liñ ci am mooy plaisir bi ñëw football. ensuite bëgg nañ joueur bu ci nekk maillot bi nga soloon da nga koy yóbbaale en guise de souvenir parce que dañuy bind ci kanam suñu amee liñ bëgg laa wax de dañuy bind ci kanam gala de la fraternité première édition defal la sa numéro ak sa tour soo paree da nga koy yóbbaale en guise de souvenir la moo koy moom waaw loolu la ciy gagné ak aussi mbégte mi ak deuxième édition yaak yooyu bu ñëwee ku nekk di nga rayante pour bokk ci loolu motivation lan moo ñuy xaar ñi nga xamante si ñoo war a ñëw seetaan ci gala bi lan ngay tàggatoo après nga tàggatoo waale parce que li ñu cëral woon ci waxtu day bëgg a jeex bon xam naa gala bi peut-être laajoo ma ci date bi mais date bi c'est le 2 février 2024 au terrain de la gare vendredi lay doon 2 février. Le 2 février bi voilà lancement bi aussi am na ñu ci jàppoon faaw ñu gërëm leen. ku ci mel ni Bawol numérique. ku ci mel ni aussi Thier l'original ci montage yeeg yooyu quoi. Voix rajo aussi amoon na. i rajo bu Dakar defal nan ma benn à travers Assane Top. Mbacke aussi wax dëgg yàlla Moustapha Mbaye maa ngi koy gërëm bu baax mu boole ma ak Almami Ndour mu defal ma voix bu am solo. sama collègue maa ngi koy voilà moom tamit. nga xam ni am na ñeneen ñoo xam ne dañ cee jàpp parce que ñun dañu soxla woon tribune 16 sonorisation paiement arbitre yi ak jeu de maillot ak flocage regroupement transport pour terrain bi ak ndox ak boisson. ak aussi confection diplôme yi. ñu ngi ciy xalaat léegi nag. yi nga xam ne jot na cee sotti am na ñu ko féetewoo muy sonorisation bi may gërëm Cheikh Gueye
président ASC moom sa réew. moom cercueil bin ko waxee rek nee na moom vraiment dina assurer sonorisation bi. sportif la. voilà dina ko jël quoi. ensuite aussi Cheikh Thioro Mbacké moom bin ko waxee laaj nañu tribune ak chaise yi ñaata la ban wax ko yëpp tout ça te moom musuñu wax muy deñ kon jàpp nañ ni loolu aussi peut-être féete na boor quoi. nga gis ni ndox mi aussi ku mel ni El Hadj bu yeewu moom suñ naataango la. moom itam nee na moo jël en charge lépp. lépp luy boisson aussi suñ ñaari président zone yi ma leen di nuyu au passage Bathie Sock ak Mame Mor Sarr ñoom ñoo ko gérer quoi. donc di wax ni aussi contacter nañ ñin war a contacter ñëpp donc damay revenir rek brièvement. su fekkee ça ne dérange pas wax ni journée bi. ginnaaw bi ñu sélectionné joueurs yi ba pare. joxe invitation yi. parce que invitation yi war a dem yëpp dem na. version numérique. lan ko def ku ñu war a invité diggante Touba ak Mbacké bàyyiwul benn sportif koo xalaat ni sportif la diggante Touba ak Mbacké jarul lim. woo nañ ko ci. te invitation dem na. muy tàmbali nag. ci jour bi regroupement bu ñu bëgg a defee SEDAF bu Mbacké. SEDAF bu Mbacké ñëpp képp ku ñu sélectionné ngay football wala nga di dirigeant. yaa ngi ci biir regroupement ba parce que fraternité ba fa lay tàmbalee àndandoo toogandoo tëddandoo ci matelas añ reer añ kafree naan boisson pare dem terrain bu ñu demee terrain tamit bon commodité yëpp dafay am comme ni ñuy organiser final lépp fay am n'est-ce pas gars yi wax naa ci maillot yi ñu bëgg a solal joueurs yi et cetera bon su ko defee léegi nag dañuy ñëw nag en levée de rideau ñu indi gars yi nga xam ne c'est les anciens footballeurs tey seen i rakkay football ak seen i jarbaat ñooñu noonu ñooy ñëw def levée de rideau bi pour benn question de 45 minutes suñ paree gala bi tàmbali ci après nag ci récompense yi dañuy récompenser les dirigeants yi nga xamante ni ñun tey buñ demee ba taxaw nii tey di wax ci football ci ñoom ñoo ñu inspiré am na solo muy les dirigeants de Jàppo li tax ñuy tudd Jàppo parce que Jàppo mooy la première équipe boo xamante ni moo nekkoon ci zone Ndam bi Jàppo googu nag suñ koy woo kon dañuy woo Sarr Grand Sarr bu arrondissement Ndam waaw ba pare doonoon tamit entraîneur bi nga xamante ni El Hadj Ndiaye doyen El Hadj Ndiaye moo nekkoon adjoint moom tamit ñu ngi koy woo moom it dañ ko war a décorer ci bis boobu moom ak Sarr Bas Diop bu Jàppo Bas Libéro xam nga ko dañ ko ci décorer Abdourahmane Silla ñu koy wax Abdou Silla dañ ko ciy décorer waaye tamit Mout Thiam ñu naan ko Modou Awa Balla Thiam dañ ko ciy décorer waaye aussi ku ni Jàppo wax jamono kon Matar Fall bi liggéeyu hôpital dañ ko ciy décorer jamono Daaru Khoudoss Matar Fall vraiment moom lañ ci gën a ràññee dañ ko ciy décorer n'est-ce pas ak aussi Ablaye Sylla bi jour Jàppo la woon moom itam dañ koy décorer non seulement waaye di ko woo mu jàppaat ci bis bi dafa mel ni waa Jàppo sax nañ ci de moom tam non parce que ñoo fi njëkk ñoo fi jiitu léegi ñoom ñëpp nag dañ leen di récompenser di leen wax ni bis bi seen bis la di leen ci sargal ñoom ñoo ñu inspiré ban yegg si fii tey donc kon mënuñu leen a fàtte ci bis boobu ñi ma ci woo ñëpp nag ñooñu ñi ngi leen ci woo suñuy grand lan ñii suñuy papa lan donc pour ñu ñëw ñun ñu organiser rendre leen hommage décorer leen ñu xam ne football tey ñun buñ demee ba di ko dund ñoom ñoo ñu inspiré donc c'est ça léegi xam naa nag su ma juumee ñu jéggal ma rek xam ni aussi nit a matut am na solo waaw kay et cetera jaajëf léegi lan mooy sa dernier mot ak lan ngay wax ñi nga xamante si ni bëgg nañu teew ci gala bi sa dernier mot waaw liñ ciy wax mooy di santaat ñëpp rek ñi ci jàpp ñëpp aussi di wax ni ñi ngi ci woowaat ñëpp rek ne leen yëf yi la dë la sportif yëpp nag lañ woo bàyyiwun kenn diggante Touba ak Mbacké ñëpp parce que yëfi Touba la waaye dugal nañ ci waa Mbacké ndax xam naa ne ñaa fàtte na ko tudd mooy ku mel ne Ousseynou ak Assane ñoom ñoo yor wàllu reportage bu yaakaar naa su ma juumul jour boobu ak Abdou Dia waaw kon xam nga kon dugal nañ ci waa Mbacké ndax ñoom suñuy doom bàjjan lañ bu ñu defee dara rek faaw ñu dugal ci ñoom noonu lañ diggante Mbacké ak Touba regroupement bi Fat Diagne moom moo koy taxaw bu FC Bawol mooy taxawu regroupement bi kon xam nga ne diggante Touba ak Mbacké benn lañ moo tax bu ñuy def dara rek te ñoom ñëpp jox nañ leen seen invitation di wax ni daal bis baa ngi noonu ñi ngi ci woo ñëpp di ci xaar ñëpp bàyyiwun kenn ñi nga xam ne képp kuy dund sport jour boobu boo ñëwee di nga bég ndax gars yi ñu ngi koy waajal bu doy waar di leen sant di leen gërëm di sant ñi jàpp ñëpp bàyyiwun kenn ñi nekkoon ñi doon organiser affaire yi ak joueurs yi ku ci mel ne ñaa Baye Fall Ngom mi hélas Sidi Diop bu moom sa réew ak nu mu tuddati nan fay Bass Senghor Modou Faye tout ñoom ñi ci jàpp nag Xaadim Thiam Ras ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne nag match ba cay topp ba njëkke nag moom boo kenn tardé mooy match bi nga xam te ne
ay gloire ñoo koy joué te gloire ñu mën a football te man maa ngi ca biir man maay sol numéro 9 mën nañ la gis ci terrain laab ñaa maa ngi la ciy woo Maguette man nag xam naa ni xam nga man moom man ñoom dan ma daan saraxu pour ma ñëw góolul leen xam naa peut-être ma góol leen léegi un mot rek bu fekkee ni ça ne dérange pas bala ñoo clôturer waaw rapidement rek damay wax ni dama doon bëgg a wax ni dafa am ñoo xamante ni il faut ñu santaat leen gërëmaat leen bu baax a baax wax naa ko léegi mais Baye Alla Sylla démb dañ faa dem mu accueillir ñu accueil boo xamante ni sëñ bi yéeme na wallahi lazim def ñu boppam toog ak ñun waxtaan ak ñun déglu ñu ba pare daal ñuy dig nii dina ci jàpp Baye Alla ñu ngi la ci woo di la ci déglu bu baax a baax a baax ndax yow itam yàgg nga noo accompagner depuis bi may doon président de zone ba nëgë ni ku mel ni Baye Alla Sylla mënuñu ko fàtte Cheikh Thioro Mbacké moom ñu bëri dañuy yaakaar ni Cheikh Thioro Mbacké dañ ko woo en tant que député gi mais Cheikh Thioro daa bokk ci mouvement bi parce que c'est un président d'ASC moom mooy président ASC Ocas comme ni Cheikh Gueye réagiré Cheikh Thioro ci loolu noonu ci lañ ko gën a woo comprendre na parce que aussi tamit nit bon lëg bu lekkee alom na ko gërëme cooy nag Cheikh Thioro Mbacké mënuñu koo ñàkk a woo ci bis bi mënuñu koo ñàkk a soññaat ak aussi ñi mel ni ñoom Ablaye Sylla ñi ngi koy woo bu baax a baax comme moom dañ ko faa war a sax décorer en même temps ñu koy solliciter tamit mu jàppaat ci bis bi bu baax a baax a baax a baax am na solo ak ñëpp ñu mel ni ñoom donc di wax ni daal bis bi mi ngi noonu képp ku dib sportif je répète encore ku dib sportif laa wax te nekk ci région de Diourbel damaa jël le département Mbacké région de Diourbel ñoo ngi la ciy woo di ñaan nag sunu borom yóbbu ñu ci ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin ñi ci jàpp nekk ñëpp nag gërëm nañ ñëpp bàyyi kii fii nag terrain bii ñuy defee affaire bi nii terrain Djily Sylla moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm parce que lii rek participation la terrain Sadio Mané la vraiment boo yaa ngi fi ñëw di football tax na aussi suñu booy yi ñëpp am talent terrain bii voilà di wax ni sportif yi yéen a ngi koy dégg Djily Sylla mooy terrain Sadio Mané waaw fii mooy terrain Sadio Mané te ku fi ñëwit di nga fi fekk Galas Ndiaye moom itam ci mouvement bi la bokk ndax ASC moom sa réew la ne donc kooku Galas Ndiaye mu jàppal la ak coach su Cissé Cheikh Cissé ñoom itam ña nga ne ñoom ñëpp ku fi ñëw ñu dalal la jàppale la nga tàggat sa yaram delluwaat waaw ba pare Cheikh Cissé moomu dafa bokk ci course yi ñu sélectionné pour ñu yóbbu équipe yi am na solo ci gala donc di santaat ñëpp kon di gërëm ñëpp rek di wax ne daal bis baa ngi noonu bisum ñëpp la woon nañ ci ñëpp bàyyiwul nag kenn ku dégg ak ku déggut ku jot invitation ku ko jotut en tout cas kuy dundee sport te dégg ko yëg ko rek ñoo ngi la ciy woo am na solo loolu lañ leen indiloon fii ci monde sport ñu koy doon am muy édition première édition gala de fraternité ñoo ko déggandoo ñu ngi ciy woo mboolem sportif bawuñ kenn muy mag di ndaw góor jigéen nañu ñëw bis bi nag le 2 février